dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daayira Majmahun Nurayni mbokki Touba Noto mbokki commune bu Noto Guy Jama. tey jii ñu ngi ci samedi 3 juin 2023 ci journée xasaayit bi nga xamante ni journée Cheikh Ahmadou Bamba la ñi si sant Serigne Touba def ko journée xasida boo xam ne dañ koy xëyee njàngum alxuraan xasida ba ginnaaw timis ñu ñaan bis bi nag nekk bis boo xam ni bii mooy 4e édition ñu di ko amal ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides waaye ci kilifteef ak sunu Serigne sunu yaakaar Serigne Moussa Mbacké mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Mountakha di bokk ci njabootu Serigne Mountakha ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér moom it ñu ànd ak ñoom ci bis bi xam ne at mu jot sax moom lañ koy jagleel moom it war na fee ñëw bis bi nag ni mu koy baaxoo doore moom lañ koy doore mooy xëy di jàng alxuraan ak xasaayit di jàng xasaayit ci durus ak di ko biral ci kaw ak tudd yàlla ak bernde ak lépp loo xamante ni sunna la dëppoo mbëggu Serigne Touba ci loolu la ñu amale bis bi ñi ngi ñaan nag sunu borom mi nga xam ni mooy maye nim ñu ko daan maye ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamina yàlla nañ ko amale noonu kon liggéey bi door na ñu ngi suba ba léegi ñu ngi ci njàngum xasaayit mi soxna yi ñu ngi ci berne yi di waajal xéewal yi kuréel xasida yi fii ñëwit dina bari waa Hizbut Tarqiyyah bu Thiès dinañ ñëw ak mboolem kuréel xasida bu nekk ci commune Noto Guy Jama dinañ fi teew loolu mooy bis bi nga xamante ni moom la ñu amal muy journée xasaayit bi di tey jii di 3 juin 2023 ñoo ngi ñaan suñu borom dëppale ñu si ak ngërëmal Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall ci barke Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñu liggéeyal di ñaan laat bu baax Serigne Moussa Mbacké mi nga xam ne yàlla dogal na muy sunu jëwriñ ci liggéey bi fii ci Touba Noto ñoo ngi koy sant bu baax di ñaanal suñu borom gën koo taxawal gën a yokk taxawaayam gën a yokk man-manam ci barkeb Serigne Touba te doolu koy ngërëm kon bis baa ngi noonu sëñ Ousseynou di waa Diiwaanu Mouridina yooyu ñu ngi leen di sant bu baax ndax wax dëgg yàlla saa yu mel ni amee dinañ ko gis te wax dëgg yàlla saa yu dajeeg yéen ci internet bi image yi dina leer son bi dina leer liggéey bi mucc na ayib kon ñu ngi ñaan ñëpp it ñu jàpp ci liggéey bi di Diiwaanu Mouridina abonné si ngir jëmmi Serigne Touba ndax teleb Serigne Touba la teleb Cheikh Ibra Fall la teleb islam la kon ñu ngi ñaan suñu borom tamit yokk la bu baax a baax xam naa dinañ ci ñëwaat ci kàddu ci lu gën a yaatu ci liggéey bi waaye liggéey bi ndorte langoog noonu lañ ko fas yéene ànd ak mbokki taalibe yëpp képp koo xam ne daal lu baax ñor na la yaa ngi ci biir képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna muhammadan rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam kon jërëjëf sëñ Ousseynou. jaa ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina ba tey ñoo ngi Touba Noto Guy Jama ci journée xasida bi boo xoolee ñoo ngi nekk ci waañ wi nii soxna yi nekk ci waajtaayu xéewal yi ngir berndeel mboolem mbokki taalibe yi teew ci journée xasida bi comme ni ngeen ko gisee nii ñoo ngi ci waañ wi suñu yaay boo yi nekk ci xéewal yi kon dañ leen di won tuuti rek fii nan la demee bu ko defee ñu soog a delluwaat ci baas bi ak liggéey bi ni muy demee foofu.
kay waaw ñooñ ñooy waa kuréel Ahlu Xidma Lillaahi Touba Noto Guy Jama ñooy borom noir blanc yi ngeen di jàkkaarlool ñoom it ñi ay jàmbaar yoo xamante ni daanaka yu mel nii fu mu xewe ñu wane ci seen taxawaay muy taxawaay bu am solo ñu leen di sant di leen gërëm waa Ahlu Xidmatu Lillaahi Touba Noto Guy Jama. kon ba tey ñooy ànd ak yéen soxna yi ku ci nekk ci waar wi ngir rek benn objectif mooy daje ci ak ngërëmul Serigne Touba Cheikhul Khadim ñuy ñaan sunu borom nangul ñëpp nag ku ci nekk li ngay def ci barke Serigne Touba Cheikh Ibra ci barkeb xasida yi. jërëjëf sëñ bi Ndiaye si jàmm solo moomu yàlla ko sëriñ bi nangu barke Cheikhul Khadim yàlla la sëriñ bi doole taxaw bu baax kattanal la ba mboolem foo fas yéene yëggale liggéeyu sëriñ bi rek si li nga yëngu suñu borom defal la si kaw si jot si barke Cheikhul Khadim ñoo ngi jaajëfal ñëpp di ziare sëriñ Moussa Mbacke moom Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid di ko ziyaare bu baax di ko dalal si jotaay bu tedd bi nga xam ni lépp rek ak jàppandalam si la amee moom Sëriñ Moussa di ko ñaanal baax suñu borom guddal fan wi wéral jëri ba mboolem li mu yéene liggéey sëriñ bi rek suñu borom defal ko si lu kaw jotam si barke Cheikhul Khadim bés bi kenn ku ne xam ne yàgg nañ koo def waaye ban ko delee def ba léegi si ndigalam rek lañ koy defee te saa su ne tamit dañuy jëlaat cër bi delloo ko moom Serigne Moussa kon liggéey bi mel na ni bés bi bésam la lu mu si bëgg rek noonu lañ siy doxee lu mu sàkku tamit jëlee ko si dañ ko si jëlee tamit si am lenn si sàkku ndax lépp rek ay tawfeex lay dañuy kon moom Mbacke ñu ngi lay ñaanal baax suñu borom yokk fan yi si barke Serigne Touba xam naa si kanam tuuti suñu war kàddu incha allah dina ñëw jël kàddu gi mën a wéyale bu noppee dina jël xëy na dina gën a leeral mbooloo mi ñi sëriñ bi àndal seen nañ suñu bàyyi sëriñ waaye sëriñ ma bu jëlee kàddu gi incha allah dina mën a fesal tur yi ñi sëriñ bi àndal ñëpp xam ne ñu dañ ko doon teer rek waaye saa bu ñëwee dañuy bàyyi ko daal koy jox mu wéyale nag xëy na li ñuy def suñu borom dogal na moo ko gën a mën fopp waaye baaxam ak yéwén rek moo tax mu teg ñu fi kon
ba tey mbokki taalibe yi comme ni ñu ko àndee woon ak yéen gis ngeen ni ñëwoon nañu ci waa ñi fekkoon soxna yi ñu nekkoon si togg xéewal yi jamono jii ñu toll nag pare nañ ba nekk si di tibaate di waajal ngir yóbbu ci mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci tànt bi ñooy ànd ak yéen journée xasida Touba Noto Guy Jama édition 2023 kon ñu ànd ak yéen li nga xamante ni moo xew ci waañu ak soxna yeeg ni ñuy waajale xéewal yi ngir berndeel mbokki taalibe yi bu baax Serigne Moussa Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaha di ñaan sunu borom yokku fanam yokku wéram te dollu koy ngërëm ci Serigne Touba ñoo koy dalal bu baax Mbacke Balla Aïssa di siyaare bu baax it Serigne Maam Cheikh Fall moom sëñ Assane Dabaye moom sëñ Moudou Moustapha Fall moom Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moom it mi ngi ci jotaay bi noo ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu bu baax sëriñ Maam Cheikh Ndiaye moom sëñ Cheikh Wade Ndiaye moom sëñ Mor Ndiaye Sara moom Maam Cheikh Ibrahima Fall bu ko defee dañuy lim délégation bi nga xam ni ku baax ki sëriñ Moussa Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Muntaha ku ne xam na kóllëreem ak digganteem ak Noto mbir mi doonatul kóllëre alalam la joo xam ni jumu moom la mu lew ko domm ndax mboolem lu ñu fi def bala ñu see waxtaane ci penc yi dañ koy diisoo moom ci biirum nekk door koo génne ñoo ngi ñaan bu baax sunu borom motti li yéeneem te dëgëral taxawaayam ba li mu yéene lépp sunu borom defal ko lu kawe njortam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba barkeb Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke ànd na ak Serigne Moussa ndax bis bi ci kàddu jëwriñ ak mboolem ñi nga xam ne ñooy membre daayira Majmahun Nurayni dana wax ni bis bi duñ ko tudde Serigne Moussa beneen ñëw ñu di ko changé di ko tudde keneen yëf yi alali Serigne Moussa Mbacke la moom lañ ko cëralee ñu waxoon ni nin ko cëralee dina wut kenn ci njabootu Cheikh Ibra di ko féetale yàlla dogal ñu tuddoon ci sëñ Moustapha Fall moom Serigne Cheikh Ndigal ku ne xam ko digganteem ak waa Noto yàlla dogal tey soxna Asubaara wàcc ab liggéey tey nga xam ne moo woy juróom mu jigéen ñoo bokk ndey ak baay loolu moo ko jox ngànt ba teewul ci jotaay bi waaye bàyyi woon na xel bis bi lool waaye ñun ñii di ak njabootam wuutu nañ ko fi Serigne Moussa mi ngi ànd ak al imam Assane Sy ku ne xam na digganteem ak Serigne Moussa Mbacke ku ne xam na digganteem ak Noto kon Serigne sunu imam ñu ngi lay dalal bu baax di la ñaanal sunu borom guddal saw fan yokk sa wér ba yéene ji nga am sunu borom defal la lu kawe sa njortu ci barkeb borom Touba ci barkeb Seydina Mohamed noo ngi lay siyaare bu baax ànd ak imam Mori Ndiaye moom it ku ne xam na digganteem ak Serigne Moussa ñoo ngi koy ñaanal bu baax yàlla woyofal yan bi te mottali ay yéeneem ci barkeb Serigne Touba waaye ànd ak monsieur le commandant de la brigade de proximité de Noto di monsieur Omar Sumbulu noo ngi koy dalal bu baax di feddali sunu kóllëre suñu digganteek moom waaye di ko jéggalu bu baax a baax ndax bis bii saa yu Moussa am dan daan dem ci moom waxtaan ceeg moom it mu boole ko ak alalam boole ko ak ay élément mu boole ci ñëw taxawu bis bi waaye li naan doomu aadama daa matadi ñu tënku ba fàtte loolu ñu ngi la koy jéggalu bu baax monsieur le commandant di la ko tuubal bu baax a baax di ñaan suñu borom
fi nga bëgg a egg ci sa métier mi yàlla sunu borom defal kartan defal la tawféex yokk la bu baax ci barke maam Sidi Xaaji Malick mi nga xam ni amoo lu dul moom. ñu ngi dalal bu baax it sëriñ Alaaji Fay ànd ak délégation sëriñ Moussa Mbacke moom kenn ku ne xam na digganteem ak sëriñ Moussa ànd ak sëriñ maam Samba Ball moom it bokk ci délégation bi ànd ak sunu jëwrin Baye Serigne Seck moom it ànd ci délégation bi ànd ak sunu jëwrin Baye Moudou Ball moom it mi ngi ci délégation bi ànd ak sunu jëwrin docteur Cheikh Dieye moom it mu ngi ci délégation bi ànd ak Serigne Saliou Ndiaye moom Mame Moudou Anta moom it mi ngi ci délégation bi ànd ak Serigne Saliou Sy Al Bilal moom it mi ngi ci délégation bi Alaaji Ndiaye moom it mi ngi ci délégation bi ànd ak sunu Baye Mbaye Ndiaye moom Baye Moudou Anta mi ngi ci délégation bi ànd ak Serigne Cheikh Mbaye moom it mi ngi ci délégation bi ànd ak Assane Sow mi ngi ci délégation bi ànd ak sunu Baye Issa Dieng moom it mi ngi ci délégation bi ànd ak sunu Baye Seydina Omar Ñing Baye Fallou Soxna Jaara moom it mi ngi ci délégation bi ñooñu ñoo ànd ak Serigne Moussa su fekkee fay naa ci kenn maa ngi koy jéggulu waaye am nañ yéene tudd ñëpp kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax Serigne Moussa mi ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne ànd ngeen ak moom ak yéen ñi nga xam ne yéen a fa teewal ñi nga xam ne amoon na ni yéene teew ngir di ko gàttandu ci bis bi ndax bis bi sant na ci bu baax mi ngi sant bu baax yitte ju mu am ci lu mel nii saa yu leen woowee lépp lu ngeen jàppoon di ngeen ko teg ba yitteem faju ba ay aajoom faju ngeen door a dem ci yeneen yitte te lépp di lu baax kon ñu ngi ñaan bu baax kóllëre gi ak taalibe gi yàlla na ko sunu borom sàmm ba bu ci dara suut ci barke Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi leen di sant bu baax di jaajëfal mboolem ki fi teew soxna yi bàyyiwun kenn mu mel ni waxtu timis bi dafa jege waaye dañuy jox Serigne Abdoulaye mu feeñal yéeneem su ko defee Serigne Mamor Kebe moom it mi ngi fi sunu daayira waa kër maam Sidi Hadji Malick ñoom it ñi ngi fi ak Serigne Moussa Mbacke mi nga xam ni yàlla dogal na bis bi bisama bokk ko kenn lépp tamit ci loxoom la tege moom it mi ngi fi kon dañuy sàkku ñëpp buñ jullee timis ba noppi ñu maase ñëw teewaat ci bis bi ndax bisub pajuk aajo la bisub ngërëmal yàlla la bisub tawféex la bisub ngëneel la kon ñu ngi sàkkuwaat ñëpp buñ jullee timis ba noppi moo xam fii la ni jullee wala ci jàkka ji waaye ñëpp ñu ni suñ ko mënee ñu jullee timis ci biir baas bi kon bu ko defee ñu jox Serigne Abdoulaye mu feeñal yéeneem. aboneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi.